salaamaaleykum waa adduna salaamaaleykum mbokk internet yi salaamaaleykum waa Sénégal waaye salaamaaleykum waa Thiès ndax macha allah tey dama leen indi doomu Thiès tey jii ñoo ngi seen émission bu mag bii di Femme Belle Plus bi nga xam ne seen télé Thiès TV moo leen ko jagleel bëgg jigéen ñëpp gis seen bopp waaye tey ñu ñëw kàcc bi nga xamante mooy Sud Stade ñëw seet si une grande dame une femme battante une femme adorable macha allah kooku mooy borom Farima Fashion ñi daal di koy ñëw seet si fii dañ koy bàyyi ñi daal di mu daal di leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen jàkkaarloo ñoom di ko seetaan bu ko defee rek damay naan Ndeye Roqee ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax si tey ba fay naa la. waaw Ndeye Roqee dañ lay bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo ak yow di la seetaan. asalaamualeykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant suñuy ñaari waajur ñu ngi leen di nuyu waa Sénégal ñoo ngi nuyu waa Thiès di nuyu xarit am di jàmm mbokk maa ngi nuyu soppe yi di nuyu client yi bu baax a baax nuyu naa leen bu baax a baax. waaw tey mbokk yi gis ngeen suñu invité du jour suñu reine bi suñu femme belle bi ñu leen tànnal ndax bu ko xool xam ne vraiment juumuñu si li ñu tànn c'est une femme adorable à voir vraiment dañuy am mbégte contentement waaye Ndeye Roqee Konaté macha allah xam nga da nga bëri ay soppe am na ñoo xam ne da nga leen di romb ñu bëgg la ba dee am ñoo xamante ne buñ la gisee seen xol day sedd am ñoo xamante ne dañ lay dégg te xëy na jëmm ji eggul foofu tey jii comme ni ñu amee habitude di ko def saa ñu toogee suñu belle du jour suñu ay dame de référence suñu ay dame de fer dañuy wax ñoom ñooy kan donc dañoo bëgg nga wax tuuti rek ñi nga xamante ne ñu lay seetaan sopp la bëgg la lool seen xol kan mooy Ndeye Ndeye Roqee Konaté. Sista Eva sawar naa loolu son question bi Ndeye Roqee Konaté doomu Thiès la juddoo Thiès yaroo Thiès màggee Thiès jàngee Thiès tamit maa ngi defee sama primaire Albert Pouget niveau secondaire maa ngi ko defee CEPEX cours privé l'excellence waaw nekk couturière commerçante en même temps Ndeye Roqee Konaté mu ngi noonu. waaw Ndeye Roqee yëkkati micro bi tuuti macha allah sunu daam bi tey jii macha allah nga neex a gis. ndeysaan ndax jigéen dama ci taam mu mel nii. xam nga des fois damay am envie si émission Femme Belle di jigéen di ma wane jigéen ñi mel ni yéen. xam nga jigéen. bu taxawee ba war nañu xam ne jigéen la. Ndeye Roqee ngay jigéen bu jàmbaare. balaa maa ñëw sax si Farima Fashion bi nga ubbi macha allah danga nekk doom ci jàmbaar. ci jigéen joo xamante ni jàmbaar la. muy Adja Fari nekk une dame boo xam ne de référence fii si biir Thiès. nee naa leen ba commerce doon commerce. elle a marqué ses pas fii si Thiès. macha allah mu nekkoon di yëngu si wàllum jaay tissu. nit ki boo amee xew wala nga am ndaje ba war a dem sax il faut que dem si mère Fari mu solal la. sinon bu la solo la dangay naan solo woo. donc aussi mu nekkoon nit koo xamante ne. ku ñëw njëg boo am rek. dina la jaay. ndax da si daan dawal tuuti yërmande. Ndeye Roqee loo wax ci loolu. waaw loolu moom am na moom ba tey sax. ba tey jii noonu lay doxalee mu nekk une femme battante comme ni nga ko waxee léegi nekk sama idole nekk sama référence di sama xarit kooku mooy sama yaay di sama xarit ci moom laay roy dëgg la commerce Thiès am na lum ci def lu bari sax am na lum ci def ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wérle dund ba fekkee lépp. waaw c'est vrai Ndeye Roqee Konaté xam nga moom dafa yëngu si côté taaru jigéen boo xamante ne da doon jaay tissu jigéen. c'est vrai day jaay presque jigéen ñi sañse ñëpp si moom la ñuy. dëgg la yow nga ñëw. macha allah sa élégance. surtout ma la macha allah. une femme boo xamante bu ñu la xoolee suñu xol day sedd. parce que da ngay wane beauté jigéen si ni nga ko mën a wane yaa ngi koy wane. ku la xool xam ne da ngay dund loolu. dund loolu moo tax nga ibbi salon de couture. ma gis nga dippee ko sa yaay muy Farima Couture. lu tax nga am xelu dippee ko sa yaay. Eva mooy comme li ma la wax léegi rek xam nga sa idole wala sa référence mooy sa lépp mooy sa lépp keneen ku ma ko tuddee ku dul sama yaay wàcc naa ko moom laa am mooy sama lépp moo tax ma tuddee ko Farima
Fari sama yaay mama moom laa ko tuddee moom xam naa wax ji du mën a sori sax jëmale ci côté am daal waaw. waaw. ndax doom bu jigéen day jaay royukaay. dëgg la waaw. ndeysaan waaye ñu ñëw si wàllu couture bi. donc ni ngay wane sa bopp. di wane sa bopp sa bëgg sa bopp. macha allah dafa reflété. ba nga dem ibbi salon de couture. donc salon bi. noo def ba ibbi ko. waa Sista Eva. parce que boo gisee noo def ba ibbi ko. mooy des fois jigéen boo waree ni nga war a mel. am yenn classe yi. fonk sa bopp bëgg sa bopp. c'est vrai boo amee yenn ngëm-ngëm yi. pour ñu fakastal la day gaaw. dëgg la donc pour nga egg sa objectif day metti. moo tax ma laaj la noo def ba ibbi salon boobu salon de couture boobu. tippee ko sa yaay di Farima Fashion. ba pare nga am si gëm-gëm lool. Sista Eva salon bi tëjuma tëb rek tijji ko commerce laa njëkk a def man ak sama grande sœur maa ngi koy nuyu de passage Mami Konaté ñoo nekkoon ci benn boutique def ko complexe. mu nekk salon de couture ak commerce mu nekk complexe ànd par la suite moom ci la amee complexe am nekk këram man ma continuer tissu bi nekk dend ak sama yaay place lii moo indi salon de couture bi léegi moom muy jaay tissu may jaay tissu ñu dend place ana avantage bi léegi man su ku ñëw fekk ma toog ñoo bokk même clientèle bi waaw jaay bi tamit yaa ma gën a xam mooy loolu waa ma ne man pourquoi pas couture parce que lu ma sol nit ñi dañ koy bëgg macha allah su ma xëyee gis benn tissu mu génn ma ne tissu bi de bëgg naa ko jaay tey samay client dama ciy xotti jox tailleur ne ko ñawal ma lii li ci ëpp sax man maanaam defaral ma lii wala defaral ma nii su ma ko defee ma gis mu neex nit ñi te man dama bëgg sañ sa macha allah ba benn jour ma toog nii sama place yaay di waxtaan ak sama yaay sama xarit. sama benn càmmuñ bu ñuy wax mbay lay toog fa ma ne ko waa mbay man est-ce que duma def couture mu ne ma yàgg naa la ko wax couture daal mooy sa yëf ma ne ko man daal mbay xool naa ba xool mais xam naa jaayum tissu bi dama koy arrêté lii laay def couture laay def ci lii la sama couture commencé nii sama mag gi jàppale ma ci lool moom tamit Konaté Bour Ngalam ma xëy yor sama xaalis jox mbay ne ko mbay jëndal ma machine mbay jënd machine taxul ma arrêté tissu yi si kanam tailleur ci ginnaaw ku jënd ma ne la ndax ma ñawal la noonu laa commencé ma dem ba ci biir ma gis ne maa ngi commencé di abandonné tissu yi ñaw bi gën ma intéressé daal waaw ma ne ay ca kan léegi ma def lépp mu nekk daal di nekk couture waaw lii moo ma indi ci ñaw bi moom. te macha allah bu dee yi ngay sol moom ngay def moom macha allah yéen moom yéen fët yi dañu bëgg yu jonga ba yi. dëgg la donc aussi yaa ngi wane gëm sa bopp. da nga gëm sa bopp ba egg fi nga bëgg a egg. xam nga des fois nga am dara bëgg ko def ragal. mais yow da nga xam ne lii da nga siy avancé. gëm sa bopp aussi en tant que jigéen baax na. waaw loolu dëgg la bi ngeen ne jigéen rek la wax ji jeex jigéen pour man mooy égal gëm sa bopp jigéen dafa war a gëm boppam ba egg fi mu bëgg a egg. ñu de si suñu gëm suñu bopp ci lañ bëgg a eggee fi ñu bëgg a egg incha allahu rabbi bëgg nañ ko ci lépp ci gëm suñu bopp rek. yaru ci màgg ci ñi tette ñu ci en plus. voilà foo ngeen gëm seen bopp. waaw da ciy baax. donc tey jii Roqee. tey Olaatiti bu lay laaj da lay laaj tey jii. jigéen. lan la ñu war a laaj jigéen. parce que da nga nekk si émission Femme Plus. dëgg la c'est vrai. ñuy wax si taaru jigéen. jigéen taaram mën na nekk si sage-femme ba nga xam ne sax ba nga toog di faj nit ñi jigéen la. mais dafa am taaru pour faj nit ñi. yow nga yëngu wàllu couture am taar bi. di ñëwal nit ñi lu rafet di ko sol di ko ñëwal nit ñi. nit ñi bëgg la si lool sopp la si lool. tey jii jigéen nan la ñu war a ràññee jigéen jigéen bu nekkee tey taxawee rek bu ñu ko xoolee rek xam ne kii jigéen. dëgg la Ola loolu moo ñu différencier ak góor ñi bi ngeen ne jigéen la wax ji jeex. jigéen bu taxawee dañoo war a xam ne jigéen a ngi nii nekk femme nekk jigéen daal loolu mooy jigéen da nga war a nekk jigéen mën sa bopp set ci sa bopp gëm sa bopp tey loolu mooy jigéen daal bu taxawee war nañoo xam ne jigéen taxaw na. loolu moo ñuy différencier ak góor ñu loolu tax ñu naan góor dinaan jigéen da nga war a nekk jigéen. waaw xam nga ñun ba ñu duggee ñu xeetu cuuraay yi daf ñoo kër macha allah fu ne jaar nañu fu ne nooyi waaw kon nag loolu ba tey mu ngi reflété ba ñu dugg si kër gi xam ne fii jigéen na fi nekk. c'est vrai déjà loolu wane nga ñu côté boo xam ne
taar boo xam ne set la ba ñu ñëwee taar boo xamante ne bëgg nga sa bopp dëgg la déjà loolu xeetu xool rek am na ñu ñëwee pour dugg xam ne jigéen ñi ci kër ndeysaan waaw ñu ñëwaat si question ba tey ndax du doy macha allah question du doy ndax Ndeye Rokhaya da ngay gis jigéen boo xam ne day sëy am jëkkër ak am doom rek commencé bàyyi est-ce que des fois da lay arrivé nga gis jigéen ñi parce que yow métier bi nga nekk des fois clientèle indi la modèle ne la du ma la jox modèle Ndeye Rokhaya dama bëgg nga ñawal te pourtant da nga koy xool xam ne kii su ma ko ñëwalee lii da koy jàpp pourtant da lay dal sa métier est-ce que ça t'est arrivé une fois nga gis benn jigéen woo ko gis ko mu désolé si yaramam en tant que yow ni nga bëggee sa bopp parce que ku mel ni toujours da ngay bëgg say mu naw la jigéen di ko mel nga woo ko conseillé ko jox ko ay accessoire yoon ko woon bu ñu jaay woon ko ni am doom rek wala yenn coono yi rek waru tax jigéen bàyyi ko parce que jigéen tamit du question moyen rek moo tax nga war a mën a defaru tamit waaw parce que déjà yaa ngi wax set boo jiitalee set rek defaru war a nekk sa bopp mën nga mën a gëm sa bopp dëgg la Sister Eva loolu mënut a ñàkk parce que pour man kenn ku nekk ci liggéey bi ngay liggéey ci nga mën a jaamoo yàlla te loolu dara gënu koo nekk jaamu yàlla xool sa moromu jigéen xam ne mu ngi dérapé du ma ne sax bàyyee ko parce que yenn saa yi problème yi sëy yi metti yi stress àdduna yi mën na yóbbee lu nekk jigéen mais man dama naan ñiin couturière yi en même temps dañuy nekkaale xaritu jigéen yi parce que jigéen bu ñëwee di la indil ñaw déjà foofu waxtaan day dugg bu ngeen toogee yenn saa yi lu ci ëpp sax balaa ngeen di wax ci waxi ñaw yéen a ngi ci waxi àdduna kan foofu ci ngay mën a profité wee jigéen ñi nag dañoo bëgg seen bopp de passage dégg nga waaw dañoo bëgg seen bopp waaw mais yenn saa yi du ñàkk na nga gis jigéen bu nga xam ne si àdduna dina am yolo ciy dab nga waxtaan ak moom du ci ñàkk loolu du ci ñàkk yenn saa yi nga waxtaan ak sa moromu jigéen boo defee woon nii boo dindee woon nii lépp nekk ci sutura rek tamit nag waaw loolu moom mënut a ñàkk ci métier bi mënu cee ñàkk c'est vrai du alal rek non non du alal rek mooy tax ni set parce que nit ki mën nga ñàkk mais set bi moom mooy lépp gis nga set dina accueillir nit yóbbu la foo xamante ne sax nit ñi di la fa foogee dëgg la donc jigéen première kii am mooy na set dëgg la pour nit ñi mën ko ñeme xam nga nit ki boo setee rek gëm sa bopp ñëw c'est vrai voilà mi ngoog Ndeye Rokhaya ba tey ñu ñëw si parce que xam naa léegi temps bi jot ñu ñëw si wàllu bi nga xamante ne ci nga yëngu muy wàllu couture bi nga gëm ko lool ndax yaa ngi naan gëm sa bopp nga tuddee sa bopp te boo xoolee ni ñu nettali trajet bi nga jaar dangaa gëm sa bopp gëm sa bopp moo tax nga toll fii nga toll tey gëm sa bopp moo tax ñu bëri di dégg Ndeye Rokhaya Konaté te xamuñu la xëy na nag à travers la première chaîne régionale dañu la si gis mais tey ci Ndeye Rokhaya bu ma jëloon tey 15 jigéen jox la ko dana Ndeye Rokhaya ñi ko fukki jigéen ak juróom lañu damaa bëgg nga former leen formation Ndeye Rokhaya lay def sama jigéen ñi lu bëri bu boobaa dinaa si def lu bëri tey jii boo yëkkati woon 15 jigéen jox ma leen li may njëkk a def ci ñoom comme ni ma la ko waxee woon ci commencement bi rek set parce que jigéen bu xasee ba set sista lépp a ngi ci biir te set c'est pas physiquement rek set fii la physique lépp parce que boo xasee ba set rek sa xel dina set sa jëmmu set sa dëkkuwaay set ku la gis sopp la kan boo ma joxoon 15 jigéen ñooñu set laay njëkk a def si ñoom su ma defee set si ñoom ba pare waa set laay def si ñoom su ma defee set si ñoom ba pare liggéey ñëw jigéen day gëm boppam comme ni ma la ko waxee léegi liggéey day daal di ñëw kenn ku si nekk dinaa jéem a xam li nga bëgg parce que jigéen bu nekk am nga loo bëggal sa bopp ñii bëgg nañ couture ñii bëgg jaay ñii bëgg leneen ak leneen ñii bëgg ku si nekk ak li nga bëgg léegi nag kenn ku nekk ci la nga bëgg ma jéem cee ànd ak yow mais avant tout daal moom pour man set lañ war a jiital set si jëmmi set si xoli set si xeli bu set ñëwee rek li ci des yëpp day daal di yomb moom parce que ci la lépp xat waaw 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 jigéen ju set tey boo ko duggee si kër nan la war a gérer kër xam nga ne kër googu dina jag de dëgg la jigéen ju set bëgg boppam nga jox ko kër ne ko acca dëgg la gérer kër bi ngay nu mu ko war a gérer waaw lépp ci set ba tey rek kër buñ la ko joxee da nga war a set jigéen daal bu setee daal mooy lépp parce que kër booy bale gaa jigéen ñi kenn amatul jot bi léegi comme suñu genre yi nga xam ne dañuy xëy teel a xëy guddee wàcc
mais teewul ñu ngi xool suñu kër yi di xool li ci xew ah yenn saa yi dimanche nga jël sa grand ménage def yenn saa yi balaa ngay xëy nga dugg xool ruq yeeg ruqaati ah gérer say doom gérer sa kër daal loolu pour man jigéen loolu la togg gi sain lépp nekk ci biir toppatoo njaboot gi surtout njaboot gi. ama des fois dañu naan jigéen bu nga yóbboo salon nga defaru yóbbu salon nga defaru yooyu affaire demee loolu rek mooy wane taaru jigéen mais man dama ne déedéet jigéen mën nga toog sa kër sa cappa-cappal yaa ngi nii macha allah te boo génnee defe naa taar nit moo koy incarné ci boppam taar nit mooy wane ni man dama taaru nit mooy wane ni jigéen laa nit dañoo war a xam ne man jigéen laa ci li ma gis man mais jigéen boo xamante ne buñ la gisee di la jaawale góor wala di la jaawale leneen moom jigéen sopp ma ko si ta Eva ndax loolu amati na loolu am na nag am na day roqee am na waaw am na xanaa di gën a ñaaxaat jigéen ñi waaw gën a ñaax suñu mbokk jigéen ñi rek macha allah waaw xam naa ne yow ku la xool moom xam ne dina gën a góorgóorlu xanaa gën a ñaax suñu mbokk jigéen ñi rek waaw te xam na ne jigéen moom dafa war a mën boppam macha allah da nga war a mën sa bopp parce que du chaque jour ngay mën a xëy dem salon war ngaa mën a xëy defar sa bopp defar sa yaram defar sa kanam mën a génn si nit ñi même bu dee da ngay kuy toog si kër gi ndax du ñëppay xëy di dem même donte ne da ngay xëy toog sa kër sax ku fëgg sa kër boo ne ko entré war naa xam ne femme moo fi nekk daal waaw xanaa gën leen a ñaax rek mais pour man de est-ce que amati na waaw am na ñu ngi aussi dina laaj couture bi nga nekk est-ce que aussi nit jigéen lu mu am rek pour bëgg a ñëw ndax dafa mel doo ñëw yére góor bi bien sûr may ñëw yére góor kon nga ñëwal sama cameraman bi nag ba som pare nag waaw ma ñëwal donc est-ce que dina ay jigéen ñëw na la temps laa am temps laa am te nday roqee vraiment damaa bëgg ñëw bi laa bëgg est-ce que di nga ko may possibilité ñëwal ko si loolu mu am non loolu du ci ñàkk parce que des fois xëy na nit mën na am tissu am temps mais ragal dem si nday roqee parce que nday roqee c'est une grande couturière ragal naa dem ci moom su ma demee si moom du ma ñëwal xëy na prix bi ma am méngoowul ak li ma war a ak prix ñaw bi est-ce que des fois diñ si dawal yërmande ba jigéen ñi des fois lu ñu am la nga ñawal leen bien sûr day am mooy li ma la wax léegi rek nit ku nekk ci métier bi nga nekk ci nga mun a jaamoo yàlla te loolu tamit ci jaamu yàlla ci la bokk parce que nit ki du chaque jour mu am te ñun li ma la ko waxee léegi dañoo bari bëgg-bëgg te fi mu ne nii moom yaa ma gën a xam li nekk ci dëkk bi yenn saa yi nit day ñëw am lu mu gis bëgg ko fekk ne poche am tollu fa da ngay xool noo ko mën a defaree rek parce que Farima Fashion moom jigéen ñi la fi nekkal ak góor ñi ñoom la fi nekkal solu def ba mu baax du tey tamit ca la mu indi di nga fexe ba defal ko ci mu génn. des fois Ndeye Roqe damay dégg ñu naan tissu cher ñaw moo cher gogo cher loo am di nga so mais dañ ne ñaw yi moo cher surtout couturière yi nee nañ say ñaw dafa cher dëgg la te normalement en tant que couturière war nga xam jigéen des fois lu muy yëg dëgg la war nga xam jigéen besoin bu muy waxuma sax góor mais des fois góor ñi sax dañuy wax ñoo gën a am yërmande si ñaw yi ko couturière yi te couturière jigéen la moroomu jigéenam bu ñëwee war na mën a ko jàppale ba li mu bëgg rek mu am ko sama yaakaar waaw loolu am na moom franchement loolu am na dañ naan couturière yi ñoo gën a cher ñaw mais gisuma ne gën a cher ñaw la daal ñaw moom fi mu ne nii ku ci def li nga ci war a def mu cher li ci war a dem yëpp bu ci demee fu mu jaar mu cher mais teewul kenn ku nekk la nga am solo noonu mën nga koo solo solu du lu cher solu mën sa bopp rek la ndax yenn saa nga jël sa xartum bii sax kuppati ko grand boobu rek def si sa musóor mu génn te loolu fayuloo ci dara grand boobu xartum eggul 5000 te teewul nga sañ sa ba jekk génn loolu du ci dara du ci dara. waaw kon léegi looy wax jigéen ñi jaay ñu gën a gëm seen bopp di solu xartum yaa ngi fi vax yaa ngi fi nañuy solu même boo amee ñaari vax sax mën nga sangu ba set di ko fóot di ko awante di ko sol mais lépp si set ga la ndax la indi ñaari vax yi xëy dina indi leneen waaye nga ne aw ma yëre kon du ma set du ma solu ndax tayal bu duggee jigéen rek wala ñàkk bañu solu rek salte dugg na c'est vrai waaw foofu li may ñaax suñu mbokk jigéen ñi mooy solu du xaalis du dem ñawlu ji chaque jour tamit sa yére yi nekk sa armoire même bu dee juróom yére la boo koy fóot ba mu set di paase di ko soloo boole si mën sa bopp du naa xool li nday di def wala li olaa di def xool li ma jàpp la man lii moo ma jàpp ci loolu laay nekk di ko def di si sañse di ci génne sa bopp du noonu
foofu laa ko gis daal am na ci solo. léegi nan nga gisee émission bi nga xamante ne mooy Femme Belle Plus bi nga xamante ne day yëngu si wàllu taaru jigéen des fois nga seetaan ma voilà ci di dem salon yi yóbbu xale yi jigéen ñi defar leen ba ñu rafet des fois ñu ñëw comme ñu mel ni yéen nga xam ne da ngeen taaru seen liggéey macha allah ñëw jàkkaarloo yi ngeen def seen yu simple te macha allah da ngeen di toj télé bi waaw toj écran bi nan nga gisee boobu émission bu ma neex la parce que man li ma la ko waxee ci commencement bi rek lépp lu jigéen di nekk maa ngi ca man loolu d'ailleurs sax loolu mooy sama slogan seen mbégte sama yëf la mooy sama slogan lépp lu jigéen di nekk maa ngi ci boo toogee wàcc defuloo dara fekk xale yi tëdd yaa ngi ci sa portable genre yooyu xëcc xool seen genre émission yi moom ngay seetaan ma bég ci lool nga ciy def liggéey bu rafet macha allah di wane jigéeni Thiès yi di génne talent Thiès yi du noonu ma bég ci loolu di la ci ñaanal avancement ak yokkute waaw. donc seen télé Thiès TV moo leen ko may. ndax dañuy naan doo lee jël ndox la ndax xam naa ne bu dul woon ñoom tey jii du ma def émission boobu. dégg nañ ci loolu Thiès TV kenn du ñoom. dégg nañ ci boobu télé nga xam ne yéen waa Thiès yi la ko bokk. mooy télé askan wi. waaw mi ngo di suñu télé di suñu moomeel. parce que lii tamit yombul. nekk ci sa ruq rek toog. ñu xëy ne la ay ca ñu dem. kan kooku doomu Thiès la. bëgg doomu Thiès yi. bëgg wane tamit Thiès. kan mënuñu lu dul bég ci moom. Thiès TV daal defuñu lu dul bég ci télé bi bég nañ ci lool di ko ñaanal moom tamit yokkute avancement rek lañ leen di ñaanal. waaw xam naa nag dinañ la gisaat suñu télé bi incha allah ndax xam naa ne dinañ la jëlaat yow Farima Fashion waruñu la bàyyi noonu lay roqee kon dañuy bàyyi nga daal di tàggatoo nag. ndax xam naa ni am na ñu la jot a xàmme si télé bi. te macha allah bari nga ay soppe. ndax gis nit bëgg ko yàllaa koy def. waaye gis nit mu neex a bëgg. dafa neex tamit. te macha allah ku la xool da ngaa neex a bëgg. kon dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ñi nga xamante ne xàmme nañ la si télé régional bii. dëgg la émission Femme Belle Plus. kan maa ngi leen di tàggu di kontaan loolu ci yéen bég naa loolu ci yéen tamit une fois de plus maa ngi tàggu samay mbokk tàggu samay am di jàmm tàggu samay xarit tàggu samay dëkkandoo tàggu samay soppe di leen gërëm bu baax a baax ndax doo lay jël ndox gërëm samay client bu baax a baax maa ngi leen di gërëm macha allah gërëm leen bu baax ndax bu du woon ñoom i tamit ñooñu fi tax a toog bu du woon ñoom du dara maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen remercier di gërëm ñi ma épaulé ñi ma jàppale sama yaay samay sœur ça c'est la dame de fer. sama xarit aji kumba ba Diop maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax sa xarit la chéri papa Diop nuyu naa ko bu baax a baax a baax Khadija Konaté sama rak waaw bi si man rëkk te sa rëkkuma kuku waa France waa Lyon nuyu naa leen waaw mami Konaté taaw suñu taaw bi jiitu njëkk a judd njëkk a baax xam nga ku lim sax da ngay juum waruma woon a sax lim sama yaay moom ci commencement ba femme leader Thiès maa ngi leen di nuyu de passage waa marché bi nuyu naa leen ñi ma fa nekkandool dëkkandoo yi te dëkkandoo xam nga mooy lépp waaw dëkkandoo yi baax macha allah aw ma faa kenn xaar ma yàlla sama ñoom laay ñëw sama tëyëri nga xam ne si bu ma demee ñooy gérer ñooy def ñooy dindi ñooñu daal maa ngi leen di gërëm aw ma seen fay gërëm naa leen bu baax a baax di leen sant waaw gërëm naa ñëpp sant ñëpp waaw. waa émission bi bu ko sax mu jeex c'était un plaisir. ñu daal di toog ak yow. ndax macha allah toog di jàkkaarloo yow koy wax sax dafa taaru macha allah jëmm ji taaru na sañse bi rafet na kàddu bi taaru na te lii nag ñun la ñu nam si jigéen kon xanaa di kontaan rek di bëgg si accueil bi ñu accueillir di kontaan si yéen ñi nga xamante ne yéen a jàkkaarloo ñu seetaan seen émission fii di Femme Belle Plus waaye nag di remercier sama caméraman bi nga xamante ne mooy Lamine Pro saa su ne rek mooy omat émission bi di ànd ak ñun di remercier aussi Khadija Konaté bi nga xam ne sa sœur la moo tax ba ma accédé si yow ndeysaan booyam Lyon ñoo ngi koy remercier bu baax a baax di ko ñaanal yàlla ko yàlla dafa jàmm fa mu nekk aji kumba nuyu naa la bu baax a baax waaye nag di nuyu itam sama soppe yi nuyu naa leen di ñëpp di nuyu salon La Belle Dame bi nekk foofu sa camp tropical di nuyu salon Mame Diarra Diouf di nuyu sama couturière boobu tamit sa mbokk la kooku mooy Fatou si la madame si la ma nga foofu sa ngent de voix yi si la couture maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu aussi waa Farima Fashion macha allah
ndax léegi xam naa ne saa su ne rek dinaa koy nuyu sama émission ña nga foofu sa marché central ñoom tam di def yu rafet macha allah waaye nag di nuyu képp koo xamante ne rek soppa nga sopp émission bi sopp seen télé régional Thiès TV ñoo ngi leen di nuyu di leen bàyyi xel bu baax di leen wax nag seen émission Femme Belle Plus waa Schéma Consulting ñoo leen ko may ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu bâtiment si wàllu viabilisation si wàllu lotissement import export vente de terrain la ñuy yëngu ñoo leen may seen émission bi di woon ak ñeneen ñi ñoo jàppale émission Femme Belle Plus ndax Femme Belle Plus kat doole jigéen ñi la te am na solo lool xanaa di leen dox di daje ba beneen yoon ak suñu beneen belle du jour mu mel ni rek day roqee Konaté à très bientôt. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna tey ñoo ngi nii fii ci suñu bërëbu liggéeykaay di Schéma Consulting qui a été créé en 2018 par Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye nekk fii nii di yëngatu ci wàllu aménagement travaux de terrassement topographie vente et location de maison import export di ay ndaw yu dynamique yu nekk fii yoo xam ni bu ku fi dikk bëgg terrain ci fépp fu nekk ci Thiès dinañ la taxaw accompagner la yóbbu la bi nga xam ni foofu nga bëggee administrativement ñu accompagner la aussi képp koo xamante ni tamit bëgg nga fee ñëw ba gisanteeg ndawi Schéma Consulting yooyu noonu mi ngi nekk en face commissariat central bu Thiès ku ko bëgg tamit am ay information yoo xam si ci activités yi ngay yëngatu mën ngaa dugg ci suñu site internet soit muy Facebook soit muy YouTube am nañ fa ay yuñ fay dugal yoo xam si ça en rapport avec les activités auxquelles Schéma Consulting ci lay yëngatu bu ko defee rek yéen ñi nga xamante yéenay client bëgg am terrain ci anam bu yomb bu ngeen dikkee rek ndaw yi fi nekk dinañ leen orienté jox leen ay directives yoo xamante ni ku ko ci topp rek bu soobee yàlla di nga ci gis sa bopp te doo ko yëg bu soobee. léegi képp koo xamante ni bëgg nga consulter suñu site c'est www.schémaconsulting.com képp koo xamante ni bëgg ngaa jokkoo ak ndaw yi waa Schéma Consulting man nga leen a woo ci numéro yi 78 426 82 92 wala nga woo leen ci 77 811 70 94 wala 77 255 26 73 wala 77 688 14 09 képp koo ci woo bu soobee yàlla dina la jox ay orientation yoo xam si facilement di nga am accès ci bureau bi boo ñëwee di nga fi fekk ay ndaw yoo xamante ndaw yi dynamique la dalal la orienté la aussi accompagner la ba li nga bëggoon bu soobee yàlla di nga ci am satisfaction.